bismillahi yanmulu di jaajëfalaat bu baax rek mbokk yi tey di jaajëfalaat di leen fàttali nu ngi ci fii ci pencum Sweden di doon dalal ku ñuy wax Serigne Balla Lo ngeen bàyyi ko xel rek bu baax a baax a baax kon nag foofu rek la ñuy duggewaat ci li nga xamante ni xëy na daayira bi amu na ko maanaam doon na loo xamante ni engagé na ko muy loo xamante ni kat su njariñ li génnee dina doon loo xamante ni dina du yam ci murit gi rek ndax day doon loo xamante ni képp koo xamante ni diina ñor na la ci dëkk bi dina la jariñ dina doon loo xamante ni képp koo xamante ni moo xam africain nga ak loo mën di doon social pour social ñor dina la jariñ mu di kër Serigne Touba goo xamante ni xëy na fii la bëgg nañ koo tabax fii te it ñu ngi fàttaliku rek na ko sëñ Mourtala doon waxee kër Serigne Touba moom kërëkul islam la ndax sëñ Touba wax na ko moom ñaan na boromam ba këram gu nekk rek gépp këram rek nekk jàkka wala ñu ni nekk jumaa nekk néegu yàlla kon loolu yow suñ la doon laaj maanaam ban yëg-yëg nga ci am ak maanaam ban taxawaay ndax xam na ni yow moom bokk nga ci jëwriñ yi nga xamante ni ñoo fas yéene taxawal loolu ban gis-gis nga ci am ak ban yëg-yëg daal nga am ci kër Sëriñ Tuubaa gi ñu bëgg a tabax fii ci Sweden. waaw jërëjëf loolu de moom danañ ci sawar loolu ndax xam nga dëkk bi bin fi dikkee yàlla def nu ànd ci liggéey bi liggéey boo ci nekkee waxtu wu nekk foo toll fu ne ngay war a xam li nga tollal lu mu doon xam itam fa nga jëm ndax Sëñ Tuubaa bi muy wommat nit ñi wommatu leen nii rek ndax bëgg ànd ak ñoom di dox rek daa xam fu mu jógee xam fu mu jëm xam fu mu leen bëgg a jëmale xam yoon wu mu leen war a jaarale loolu nag bépp murit boo xam ne yaa ngi liggéey Sëñ Tuubaa ci mbooloo loolu war nga koo bàyyi xel xam ko bu baax a baax moo tax bi ñuy doog a ñëw tam ci dëkk bi bindikee fekk daayira bi xam ne soxla na jàng am nu tàmbalee jublu ci samp daara di jàngal nit ñi ba nit ñi mën a jàng xasida mën a jàng alxuraan loolu ci la tàmbalee woon ndax xëy na dëkk bi ñu fi dikk boobu fekk nan boobu bu ñuy kuréel it li ëpp ci ñi toog ci kuréel bi bu ñuy jàng daanaka mën naa ne xasida yi ci caractère latin lañ koy jàng waaw daanaka mën naa ne boo ci génnee Maodo Malick Sy rahmatullahi alayhi boo ko ci génnee daanaka ñi ci des ñëpp mën naa ne daanaka ci caractère latin yi lañ doon lire xasayid ñu xam ne itam boobu priorité bi kon mooy ñu samp daara di jàngale ba nit ñi mën a ba mën a jàng xasayid yi ci caractère arab bi nga xam ne ci lañ ko bind waaw bañ nekkee ci loola it di ko def samp daara alxuraan tam di jàngale alxuraan xale yi ak yenn mag ñi ko bëggoon bu samedi itam ku am laajub diine wala nga am téere boo bëgg a tëral ñu nekk ca loola kon loolu moo doon priorité bi ñu demee nag ba def ci ay at xam ne booba étape moom loolu mooy di nga xam ne ci lañ war a dëkk ndax loolu moom génération bu dikk bu ne daf koy soxla waaye nag daayira it daa yëmul ci jàngale dong comme day foo xamee mbooloo daj fay daje dëgg la ñu di fa organiser solidarité kon ñu ngi dem ci ay local boo xamante ne samedi bu nekk ñu dem fa local bi ñu di la ko abal léeg-léeg nga am local boo xam ne da nga koy fay boo soxlaa màggal nga luye saal bu mag loolu da ngay xam ne baax na waaye wóor na su fekkente ne ni bëgg nga li ngay liggéey am dund ànd ak jamono faaw nga xalaat kañ lay mën a am sama yëfi bopp dëgg la waaw loolu nag moo indi xalaatu ni nga xamante ne sëñ Mourtada ridwanullahi alayhi joxe woon na ndigal ci murid yi fu nekk ci àddina ñu fas fa yéene wut kërug lislaam def ko benn centre islamique boo xam ne ci la ñuy jullit ñi fa nekk mooy doon xam nga seen lieu de rencontre doon seen repère ñu fay organiser solidarité bi nga xam ne moo war a am ci communauté bi di fa jàngale itam
yoon wi di fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa moom lislaam jëpp la ko suñu borom jox ci loxoom. dëgg la mu war koo sàmm mu war koo liggéeyal kon murid yi ñoom ñoo war a liggéeyal lislaam ci biir loolu nag ci lañ tàmbali di xalaat ne kon yàgg-yàgg danañ mas a soxla woo kër Sëñ Tuubaa goo xam ne ci la ñuy def yitte yi nga xam ne moom lañ soxla yëpp ci lañ ko war a defee su ko defee dimbaliwaale ci sax xëy na yeneen jullit ñi nga xam ne bokk nañ ci communauté bi te bokkuñ ci murid gi ba seen yitte yee jëm ci lislaam ak luy tax seen dundu àddina mën a yewen bu boobaa ñu mën koo sóorale ci biir mën leen caa dimbali ci loolu nag lañ tàmbali di nas ay xalaat ci nan ubbi compte ngir wutal Sëñ Tuubaa kër dëgg la ni nga xam ne ni la amee Italie amee ko Espagne amee ko Amérique amee ko Europe Afrique dëkk boo dem ci àddina am na ko dëgg la Scandinave bi nag moom amagul menn réew moo xam ne ci Scandinave moo xam ne amagul na kër Sëñ Tuubaa du Danemark du Suède du Norvège du Finlande amagu fi waaye nun suñu yitte mooy loo gis lu ne rek ci benn la tàmbalee waaw Italie ba ma fay dem booba kër Sëñ Tuubaa amagu fa woon man ba may dem nekk Italie ba ma fay doog a dem boobu kër Sëñ Tuubaa amagu fa woon waaye ba sëñ Murtala dikkee wax ko nit ñëpp dañoo xam ne mën naa nekk ba te nit ñi góorgóorloo itam yemuñ ci genn waaye daanaka léegi kenn xamul leen ci am France noonu Espagne noonu yeneen dëkk loolu kon tam fii xëy na Scandinave bi seen style de vie ak seen mode de vie wuute na xëy na ak yeneen dëkk yi boo seetee nombre Sénégalais yi nga xam ne ñooy dund fii ak yi dund ci yeneen réew yi xam nga ne wuute na am na benn côté boo xamante ne ni fii moo gën a jafe ndax dafa gën a yeexu yoon waaw c'est boo fi dikkee ba bala ngay am stabilité ak yooyu dafa gën a yeexu yoon xëy na sax nit moom mënuñu ne nangam daa yeex ndax lépp ci loxol yàlla la nekk ndax nit mën naa dikk tey suba lépp sotti waaye daal boo ko seetee ci boo ko dendalee yeneen réew yi da nga gis ne aw yoon dafa xaw a yeex xam naa loolu bokk na ci li tax tam nit ñu bari ak sedd bi nag climat bi itam xam nga dafa sauvage waaw loolu moom xam naa ne bokk na ci li tax gars yi bari ñëwuñ dëkk nee na maa ngi fàttaliku sama way juru jigéen yàlla na ko yàlla yërëm am na benn bis mu di ma laaj may wax ak moom téléphone mu ne ma naka foofu ma ne ko foofu moom nu mu def ma ne ko xam naa daal ni nga xam ne buñ ne Touba ñëpp seen xel mi ci Sëñ Touba lay dem mu ne ma ne ko boo tuddee réew mi mu ne ma ne ko ñëpp seen xel lay sedd lay njëkk a dem dafa muy ree ndeysaan waaw waaye xam naa loolu daal jafe-jafe yooyu nag tax na xam naa ne nekkul réew moo xam ne bari na ay Sénégalais lool wala ay murit lool ba tax na xam naa projet Kër Sëñ Touba biñ ko fi xalaatit xëy na par rapport ak fu mu mel ne Italie wala Espagne wala France nga xam ne xëy na benn murit bu nekk bu yëkkati woon 10 euros wala 50 euros def ko boo ko dajalee mu doon loo xam ne mën naa jënd kër fii xam naa xaw naa jafe noonu waaye nag teewul ñu xam ne li sëñ Abdoulaye doo xam ne ab murit moom mu nekk benn ci béréb ak mu nekk fa ci ni ñooyam donc ñun loolu lañ gëm waaw moo tax nag ci engagement boobu ak bëgg googu ak gëm Sëñ Tuubaa te xam ne Sëñ Tuubaa boo koy tàmbali da ngay tàmbali te mooy àggale nu tàmbali ko ubbil ko compte di ko ci defal di ci def ay teg at mu jot mu ne léegi nag sa soo woon kenn ku nekk bu weer wi dee nga def ci lu mat 1000 euros 1000 couronnes 1000 couronnes mooy 100 euros am na ñoo xam ne dañoo bind woon 1000 couronnes muy 100 euros par weer am ñoo xam ne 50 euros lañ bind par weer am ñoo xam ne 300 ak 30 euros am ñoo xam ne kii kon 30 euros am ñoo xam ne 20 euros maanaam 1000 ak 500 ak 300 200 ba nag lu ay man rek sax par weer loolu daal lañuy dajale fas yéene nag bu ñëwee ba àgg ci am somme boo xam ne nii buñ ko joxee banque bi buñ jëlee kër la ca des danañ ko mën di fay par weer ndax xam nga banque yi ngeen nga jënd ci ñoom kër faaw da ngay am apport boo xam da nga koy indi
bu ko defee boo indi apport nag la ca des buñ la ko financé lee nga nekk ci weer wu dee wu ne nga fay. ñoo xam ne itam ci dëkk bi dafa am xëy na beneen jafe-jafe boo xam ne bokkut ak yeneen réew yu bari bari mooy seen marché immobilier loi yi législation bi bokkul ak réew yu bari. bii dafa xaw a gën a jafe ci beneen anam. ci jënd suuf moom ko ak yooyu. waaw par rapport ak boo demee Italie wala nga dem Espagne wala nga dem France. waaw dafa xaw a compliqué ci benn anam. waaye ñu xam ne Sëñ Tuubaa moom ndegam murid yi tabax jumaay Tuubaa ci 1900 année 30 yi ba année 60 30 ans de travaux malgré guerre yi fi am yëpp ak Sëñ Tuubaa mi leen mën gannaaw ni méttee ndegam loola moo mënoon nekk ci murid yi yooyu buñ ko mënee taxawal fii benn murid dong war naa mën a taxawal ak kër Sëñ Tuubaa. dëgg la waaw dëgg te ci dynamique boobu nag ci la ñuy dox te moom lañ gëm di ci woo nag waa dëkk bi yëpp ñu góorgóorlu ci ndax ni nga ko waxee léegi bi ngay tàmbali Sëñ Tuubaa dafa wax ne waj'al buyuuti kullahaa masaajida yaa naafi'an man laa yakuunu saajida sama kër yëpp na nga ko def mu nekk ay jàkk mu nekk jàkk. lu tax Sëñ Tuubaa di wax loolu mooy sëriñ bi suñu boroom daf ko déggloo alxuraan. xam ne yàllaa ko sax yàllaa ko may. yàllaa ko jàngal. yàllaa ko firil. lu ne alxuraan def na ko alxuraan. dégg gu mu ko dégg nag. ba jaxasoog alxuraan liggéeyal alxuraan ba nga xam ne alxuraan mooy mujj di wax ak sëriñ bi. man nga dégg suñu blaat di wax ne am na ku mas a bind ab kaamil di ko jox ko. bi mu téyee kaamil bi daf ko ne kaamil bi de mbind mi wow na lool. waaye nag fa farixan kasabtum ci alxuraan ci sortu Baqara nga fàttee sàdd. mu ne te wallaahi la asi mañ ko ubbee noonu la demee. lu tax loolu mën a nekk mooy Sëñ Tuubaa bu téyee alxuraan arafi alxuraan yëpp ak maska yi ak sàdda yi ñooy wax ak moom. sàdda gi ci boppam moo wax ak sëñ bi ne ko ñëwuma nekkuma ci. waaw jarul mu di ko ubbi di ko xool. waaw kon moom mi nga xam ne nag demee na noonu ak alxuraan. mu xool alxuraan. yàlla àddina li muy rëy jàkka yi dong la fi moomale boppam wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan. sëñ bi itam fas na yéene kon léegi këram buñ koy askanale gu ne mun na doon jàkk. mu duggaat ci biir moomeel suñu borom bi waaw moo tax waj'al buyuuti kullahaa masaajida waaw da koy dugal ci moomeelu yàlla rek ndax yàlla àddina loolu dong la fi moomale boppam waaw alhamdulillah kon loolu dana gën a yomb ci ab murit bu ñuy woote kër Sëñ Tuubaa mu xam ne taxawal kër Sëñ Tuubaa mooy taxawal jàkka mooy taxawal juma mooy liggéeyal lislaam mooy liggéeyal jullit ñi mooy liggéeyal humanité ci li gën a gàtt daal su ko defee nag loolu nun ñi ci nekk nu xam ne nekk fii ak nekk Sénégal ak nekk Amérique ak nekk Australie yépp ci am léegi àddina ubbiku na ubbiku goo xam ne ñu ngi tàll suñu loxo ginnaaw buñ ci tàllalee loxo taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak jullit ñi te ñoom ñëpp itam wax dëgg yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu seen kéemtalaal kàttan malgré difficulté économique yi am ak crise yi ñu ngi ci góorgóorlu seen kéemtalaal kàttan waaye nag ñoo ngi ci woo waa àddina bépp nag dëgg la ndax murit ba gën a sori fi tey ci àddina bu ko neexoon mën naa yónnee fii léegi xaalis boo xam ne mën na laa fekk fii nga toog balaa émission bi ñuy wax a jeex dëgg la waaye kon ñi ngeen di def di génne waale IBAN yi nga xam ne numéro banque yi ak numéro téléphone yi nga xam ne ku xam ne bëgg na jokkook nit ñi mën naa jokkook ñoom wax dëgg yàlla baax na lool bu ko defee ñu jàll suñu loxo mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci àddina rawatina murit yi nag dëgg la waaw xam ne fii nga xamante ne nii fi la nekk ci Suède di réew moo xam ne day jouer rôle bu déterminant ci vie tubaab yi ci àddina bi moo xam sur le plan diplomatique sur le plan économique ak technologique ak sax littéraire ndax bu ñu fàtte ne bu ñu delluwaatee ci wàllu littérature nun murid yi maanaam benn littéraire ci àddina
boo xam ne nii maanaam nun jàpp nañ ne féeti na ko Sëñ Tuubaa amul waaw Sëñ Tuubaa moom mooy suñu littéraire waaw kon fii nun Scandinave bi li tax nit ñi war noo gën a jàppale ci kër Sëñ Tuubaa gi mooy bokk na ci liñ façon yéene mooy prix Nobel u xasaayit ñu di ko joxee fii ndax Nobel Alfred Nobel mi nga xam ne moom lañ tuddee prix Nobel fii la dëkk ci Suède waaw kon loolu suñu yéene mooy bis mu demoon ba am kër Sëñ Tuubaa di organiser événement boo xam ne prix Nobel ci yoonu murit ci ñi nga xam ne dañoo liggéeyal Sëñ Tuubaa te def ko ci bañ ko def ci xasaayit dong waaye ñi koy liggéeyal ci jàkka yi ñi koy liggéeyal ci yeneen wut ay prix Nobel yu baree ci yoonu murit yoo xam ne fii li ñuy ñëw ci kër Sëñ Tuubaa gi fii di ko fi joxee di ko jox murit yi nga xam ne ñoo gën a liggéey Sëñ Tuubaa ci àddina bi ni ñuy joxee prix Nobel économie paix littérature médecine ainsi de suite loolu nun dañu bëgg bis bu ñu amee kër Sëñ Tuubaa te am ko fii di ko def fii ci dëkk bi di ko joxe di ko joxee Sëñ Tuubaa loolu nag noo ngi ñaan kon murit yëpp jàppale nu ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ba kër Sëñ Tuubaa gi nu bëgg fii ci dëkk bi ci Stockholm yàlla defal na ko su ko defee nu mën a organiser Sëñ Tuubaa liggéey bi ni ñu ko bëggee ndax noonu ko dañuy nekk fii ñu dini yët ay liggéey yoo xam ne Espagne la nekk ak France ak Amérique ñu yëkkati suñu alal di ko ci def ndax loolu moom mooy li nga xamante ne ni moom amatul frontière léegi dëgg la kon noo ngi ciy woo ñëpp di ñaan yàlla itam nag bu noppee lépp yàlla nañ gërëmal Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa daa yéene nit ñi jàmm yéene leen lu baax ba tax moo tax mu xam ne yàlla def na ko muy mbégteem képp koo xamante ne xam nga ko mbaa nga bëgg ko mbaa nga gëm ko dëgg la noonu mu nekkee dénominateur un commun wu mboolem murid yi ak ñi sopp suñu borom ba tax bu ne liggéeyal leen ma nit ñi sawar ci waaye daanaka liggéeyal leen ma ji mooy liggéeyal leen seen bopp rek ndax ku ci liggéey yaa ci jariñ dëgg la waaw waaye nag doon gi mu doon dénominateur en commun bu murid yi day yombal liggéey bi yombal message bi waaw waaye kenn ku nekk nag boo tibbee ci sa gémmiñ rek ngay seex waaw wér na de waaw loolu daal wax dëgg yàlla noo ngi koy fàttaliwaat te di ci woon ak mbokk yëpp numéro yi nekk ci biir moo xam numéro banque bi mu nga xam ne IBAN nga xam ne réew moo mën a nekk ci àdduna mën ngaa dem jël xaalis dugal ko ci mu ñëw ci compte bi directement boo wootee ci numéro yi ci nekk itam boo nekk ci dëkk bi moom yomb na ndax institution yi fi ku ci nekk ci feneen tam boo wootee ci numéro téléphone yi boo ci bëggee jàpp ci liggéey bi danañ la mën a jiide ba nga incha allah nga am information yu leer ci nan nga ci mën a jàppe waaye daal suñu yitte la suñu yitte la ndax soo seetee wax dëgg yàlla ñi liggéey Masaalikul Jinaan suñ sañoon tey jii amoon fii kër Sëñ Tuubaa ba wutu prix Nobel ci ñi raw ci jumaa yi jox leen ko wala nga woo waa Hizbut Tarqiyyah jox leen prix Nobel njàngum xasaay wootu waa ca kanam jox leen prix woo waa Muxaddamatul Xidma jox leen prix loolu lépp loolu nag maa ngi ciy lancé appel wax dëgg yàlla di ko fàttaliwaat bu baax a baax suñu yéene yemul rek ci xëy na liggéeyal Sëñ Tuubaa nii ci am kër rek waaye kër gi dafa am ay projet yu bare yu ci nekk ñu làmboo ci biir waaw te prix Nobel yooyu fii nga xam ne fi la Alfred Nobel dëkk wax dëgg yàlla yéene nañ ko lool ginnaaw nag buñ jiitalee ca liggéey ba nag mooy li tax Sëñ Tuubaa jóg te mooy liggéeyal lislaam jàngale lislaam sauver humanité waaw te mooy gone yi fi nekk nga xam ne fi lañ juddoo ak mag ñi war a mën a jàng seen diine war fa mën a jaamu yàlla mu doon foo xam ne itam ni ma ko waxoon léegi rek léeg-léeg doon boo xam ne danañ fa mën a organiser solidarité bi nga xam ne moom la jullit ñu soxla murid yi soxla ko Sénégambien yi soxla ko dëgg la te waxtu bu nekk léeg-léeg nga gis fii nit ku fi dëkk nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne ci dëkk bi day metti lool wax dëgg yàlla te dëkk bi climat bi dafa sauvage dëgg la waaw dëgg la ku ci dikk amoo foo nekk benn guddi dong boo ko fanaanee ci bitti boo xëyee duutoo bëgg du génn réew mi waaw dégam bëccëg lay metti waxuma laa guddi li ma wax keroog bi weeru koor yi feeñ naan ñu am ndax seen ngeen weer yi man leen ñun fii jant bi dong bu nu ko doon séentuloo bootul duñ seen jant bi waxuma laa ko weer
kon daal mi ngi noonu ñaan yàlla na ko yàlla mottali nag amiin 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 ci dara ji sëñ Tuubaa amiin amiin waaw di sant nag ñi ciy def seen xaalis ñëpp wax dëgg yàlla seen alal amiin yàlla ni yokk seen wërsëg ñi nga xam ne itam dañ fee nekk te amuñu liggéey itam te yéene ko ci yàlla na ko ci suñu borom defal leen luñ ci mën a def amiin amiin waaw barki Seexu Xaadim amiin amiin waaw ndax yaakaar naa ne buñ demoon ba am lu mat 200,000 euros muy ay 2 millions couronnes liñ bëgg ci banque bi danañ ko mën a am waaw 200,000 euros buñ ko amee dana mën a am ci banque bi benn accord boo xam ne danañu mën a financer liñ bëgg su ko defee nu mën a jënd kër gi lenn la ci des nag léegi ngay fay weer wu dee wu nekk waaw kon daal kon fi ñu ko fixé mooy 200,000 euros 200,000 couronnes 200,000 euros waaw 200,000 euros waaw mooy 2 millions 2 millions couronnes suédois waaw fi mu nekk nii kon suñu doon laaj maanaam jamono bi yéen lan ngeen amagul kon maanaam li ngeen jot am daal maanaam fan la tool ak ñaata ngeen soxla fi mu ne nii ngir kii ko waaw fi mu ne nii de yaakaar naa bi ren ji bi assemblée générale lu daayira bi yaakaar naa fi mu ne nii compte ba am na 80,000 couronnes 80,000 couronnes waaw nga xam ne fi mu ne nii yaakaar naa bu ñu amoon 120,000 80,000 euros laa bëgg a wax waaw ndax mooy 800,000 couronnes mooy 80,000 euros nga xam ne yaakaar naa ne fi mu ne nii kon 120,000 euros buñ ko amoon loolu ñu bëgg ci banque bi dina mën a nekk waaw te kër gi dina taxaw kon niñ ko waxee rek nag xam nga suñ doa moom waxoon na ni fayda moom mooy moom looy def ngir yàlla yamale yow maanaam yow dong nga nekk ci ak wala mbooloom yëpp fekk la ci kon ni nga ko waxee sànq rek day ñëwaat maanaam kenn ku ci nekk rek su ko jàppee def ko mu doon mbiru boppam lépp dina mën a jàppandi te it niñ ko ubbee kon ba woo ci mboole mi yëpp rek ni mu ko waxee sànq rek numéro yaa ngi noonu moo xam numéro bancaire bi ba nga xam te ni képp fépp fu waay mën a nekk ci àdduna mën nga ko cee jaare moo xam nag itam ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi kenn ku ci nekk fii Suisse kenn ku ne xam na ko su fekkee sax maanaam amoo Suisse soo xoolee ku la ko mën a Suisse dina ko mën a Suisse wala nga woote ci numéro yi limite yi nga xamante ni joxe nañ ko soo ci wootee rek dina la teg ci yoon ba sa àddiya mën a dugg ci biir waaw loolu waaye nag rawatina nag sax nag suñu bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk ci biir Scandinavie réew yi nga xam ne ñoo ñu wër waaw Danemark ak Finlande ak Norvège dëgg la ba Islande sax mën naa ne la ñoom wax dëgg yàlla ñoom itam ñu xam ne ñoom ñoo bokk liggéey bi ndax ñoom daayira yi nga xam ne dañ ko def fii ci Scandinavie yëpp ñoom ñoo bokk liggéey bi di bokk di toogandoo di bokk di àndandoo te loolu itam wax dëgg yàlla gis nañ ci njëriñ ndax màggal gi weesu biñ demee ci sëñ Murtala que sëñ Muntaxa yàlla def na suñu fédération Safinatul Aman bi nga xam ne moo nu boole ñun pays de nord yi pays yi nekk ci Europe de nord sëñ bi feddaliwaat na turu Safinatul Aman woowu nga xam ne sëñ Sidi Muxtaar ko ñu ko tudde woon ba joxoon ñu màggalu waajtaayu màggal gi 2014 ci Danemark sëñ Muntaxa feddaliwaat na ko ren ji ban fa demee ba wax dëgg yàlla sëñ Ablaye Diop ñu ngi koy sant bu baax a baax moom ñoom sëñ Thierno Fall ak ñoom ko àndal mu nga xam ne fas nañ ci yéene dox ay jéego yoo xam ne nii ñuy def sax at mu jot mu nekk waa Suède yóbbu seen addiye waa Danemark yóbbu seen addiye dañ ko bëgg a bàyyi réew yëpp ñuy dajale seen addiye di ko dajale di ko yóbboondoo benn yoon loolu ñoom ñu ngi ciy waxtaan ak yeneen yoo xamante ne danañ ci mën a jàppalante ndax ay réew lañ yoo xam ne dañoo jege moo ci jóge dugg ci ma ca des ba mën nañoo bokk lépp daanaka diggante Oslo Copenhague ak Stockholm Helsinki pratiquement diggante yi yëpp boo ci seet boo xam ne ëpp na plus de 550 600 kilomètres daanaka lañ soree benn bu nekk morom ja daanaka xam nga waaw surtout nag Stockholm mi nga xam dafa nekk seen digg daanaka waaw moo tax nag kon léegi wër googu ñu ko wër ñoom tam ñoo ngi leen di wooy surtout ñoom nag ñu gën a jàpp ci liggéey ba nga xam ne li ñuy mébét lépp boobaa danañ ko mën a ànd te di ko def ci turu Safinatul Aman boobu bu ko defee rek mu gën a doon ndamu sëñ Tuubaa sëñ bi moom lépp lu yàlla war a màggal lu ci kaw suuf rek ñaan na yàlla def loolu sëñ bi taxawee ko moo tax
naa wax barki démb sama benn xarit ne ko màggal yi kat doyagul ndax des na ndax sëñ bi daa wax ci Nuur daal ne wali yahab taxsima kullu ma wajab taxsimuhu yàlla maa ngi lay ñaan nga may màggal lépp loo xam ne waras na koo màggal lépp li xam waaw loolu nag moom moo tax xam naa dama koy jàng yàgg ma ne xam naa daal lii tax murid di bari màggal waaw loolu de wér na de sëñ bi dafa ñaan yàlla ne ko nag ma may ma taxawee di màggal lépp loo xam ne waras na koo màggal waaw alhamdulilah waaw loolu de matale nag moom comme ni nga ko waxee rek nag mbir yi moom du lu jafe fi mu nekk nii sax ndax xam nga ubbiku na te it murit képp koo xamante ni moo du ni murit sax waaye moo xam jullit bépp jullit boo xamante ni liggéeyal yàlla ñor na la lépp loo ci def it dalay fekk si waat rek ndax jàkka la social la lépp la waaw kon nag te it du lu jafe kenn ku ci nekk rek suñ ko tasaare ci àdduna bi xanaa murid rek suñ ci jugoon du doy wallaay dëgg la waaw kon nag moom nu ngi ciy tàllalaat loxo ñëpp rek ñëpp kenn ku ci nekk loo ci am bu ko xeeb bu kenn xeeb dara foo yëkkatee sa tuut moo xam 5 euros sax soo ko génnee teg ko mu doon dara xam naa dooma sax ne xam naa coronavirus bi moo taxoon waaye daaw ci mois de juin bi fekkoon nañu organiser woon benn journée de levée de fonds ci murid di def waaye yàlla def nag booba coronavirus bi tax nag ak jafe-jafe yi ñëw nu bàyyi woon ko wala nu bàyyeendi ko xam naa incha allahu rabbi bu yàlla dogalee xëy na mbas mi yàlla ko suñu borom jële bu jeexee incha allah dana fas yéene organiser waat bés boobu parce que yéen def mu nekk benn journée internationale boo xamante ne ni liñ ci récolté lépp ci liggéey boobu la jëm te nu xam ne itam nag l'islam moom fu mu gën a jafee fa la gën a baaxee waaw ndax xëy na fu mel ne Italie ay France ay Espagne yenn jafe-jafe yi nga xamante ne ni kuy dund fii ak isolé gi nga isolé wu ci sa njaboot ci jàngaleen ak teg leen ci yoon ñoom la ñuy am ay jafe-jafe ñoom ñoo ñu tànne ci wet waaw kon nag kon képp koo xamante ne def na ci luy tax loolu mën a jàpp ni ba gone yi bu ñu xëyatee seen samedi ak dimanche ñu mën leen fa indi jàngal leen ko dëgg la wax dëgg yàlla dafa nekk luy rëy te ñu bàyyi xel tam loolu moom xam naa ne suñu mbirum bopp la nun maa ngi yow sax xam naa rawatina muy réew mi may gi ñu may képp ku fiy jàng ku fi nekk yor fi sa doom bu duggee école première élémentaire ba muy am baccalauréat ñu may ko ci école bi muy jàng làkk boppam làkk bi mu nàmp loolu lu mat a bàyyi xel la waaw ñu di ko tuddee langue maternelle waaw loolu bu ma déggee Sénégal ñuy wax naan suñ làkk yi nañ ko dugal ci njàng mi ñu naan mënta nekk loolu man daf may jaaxal maa ngi ciy profité wala sax waxaale ko ci ndax man maa ngi ne la mën a fukki at a ngi nii ci loolu lay liggéey waaw te Sénégalais yi ak Gambien yi fi nekk nga xam ne yaa ngi leen di jàngal wolof ci école bi mu doon matière boo xam ne dañ koo intégré ci système bi ni nga xamante ne ni la ci mat nekkee ak géographie ak yenn ICS yëpp loolu dafa baax itam ñu xam ko xam ne fii Suède ñu ngi fi enseigner plus de 83 langues te dañ koy intégré ci système éducatif bi dëgg la te mën naa 83 langues yooyu yëpp mën naa ay langues maternelles lañ waaw kon Sénégal bu ñu bëggee wax ne kon làkk yi mënees koo dugal ci njàng mi loolu wax ju yàqu la ndax fii moom preuve la ci fan yii rek maa ngi jokkoo ak Dambo ci syndicaliste ndax damaa déggoon muy wax ci yu mel noonu ba ma doon ko ci jox ay proposition ak di ko nettali système ni Suède ni ñuy doxalee système bi ba intégré ci langue maternelle ci biir système éducatif bi te ñoom bokk nañ ci ñi ëpp wala ñu ëpp doole ci gëstukat yi gëstu ci wàllu làkk ba wax ne nit ki làkk bi mu nàmp waxtu bu ko mënee beneen xam-xam bu mu bëgg a jàng bu nekk da koy yomb dëgg la beneen làkk bu mu bëgg a jàng bu nekk da koy yomb kon loolu itam ñi nga xam ne dañoo nekk fii te ni ñuy amee ay notes ci maths ak géographie ak yeneen noonu lañ koy amee ci langue maternelle ci école bi mu leen dimbali kër sëñ Tuubaa gi bu jógee yaakaar naa jàngale fa wolof dana gën a yomb lool ndax ñi nga xam ne ñoo gën a développé langue wolof yàgg na ci Sénégal ndax mook Sénégal ànd
waaye buñ seetee mën naa ne la ba Sénégal di Sénégal ba tey jii may wax ak yow fu wolof toll rek dafa am maanaam ñoo xam ne ñoom ñoo téye wolof di ko dundal yaakaar naa nag jamono yi nga xam ne sëñ Tuubaa nekk na fi yaakaar naa moom ci boppam ak ñi mu àndaloon dundal nañ ci wolof lu rëy loo xam ne ndax boo seetee ku mel ne sëñ Moussa Ka sëñ Mbay Jaxate sëñ Mor Kayre Cheikh Samba Diarra Mbay ak ñeneen ñi ci des mën naa ne la li ñu dundal ci wolof wax dëgg yàlla rëy na rëy goo xam ne kon doomu sénégalais wala gambien boo xam ne da ngaa nekk fi Suède war a jàng wolof ci biir école bi waaw buñ lay dimbali ca loola di la ko jàngal ci kër sëñ Tuubaa gi dana gën a yomb en même temps danañ ci mën a dimbali sénégalais yi nga xam ne dañ fee nekk te loolu mën a doon liggéey boo xamante ne mën nañ la ci embauché école mën na caa defal formation foofu ci biir kër sëñ bi dëgg la ak yeneen loolu dama ko cee dugalaale muy loo xam ne nit ñi xamaale ay buntu yu bari la sax ay buntu yu bari la ay buntu yu bari la ci liggéey bi réew mi itam danañu may bu boobaa duñ yem ci loolu rek waaye maanaam formation professionnelle ci yeneen sax des na ko mën def ci kër sëñ Tuubaa gi ngir di ci dimbali Sénégambien ak murid yi ci di leen waajal ngir mën a dugg ci marché du travail bi ngir mën a am liggéey loolu de moom taw feex la